tëral rek yii yëpp ci la dugg gestion dugg na ca administration dugg na ca ah politique dugg na ca yàlla nag nee na ku jubóog man nee na yii war a def yii yëpp nee na ma fexe ba nga disposé ko inna makkanna lahu fi l ard wa ataynahu min kulli shay'in sababan grand Alexandre bi ngeen di dégg ñu koy wax Dul Qarnayn lii ñuy wax ay accord nord sud yu kenn xamul moom la ko yàlla njëkk a may mu réconcilier ñoo xam ni fu génération bu ne jaar nañu fi pour réconcilier leen kenn mënu ko réussir ndax booba dañoo basé wul ci yàlla Dul Qarnayn ni ñëw basé ci yàlla yàlla jox ko élément ya mu fexe ba réconcilier nord ak sud waaw yàlla nag nee na itam ku fa jaar itam nee na dinaa la am lu ma la defal ba foo ne foofa dox waaye nee na ku yor réew ma xëy tax nee na bul ma jàmbatal sa bopp parce que yaa def la tax réew ma tas waaw wa ma kaana rabbuka nag li yuhlika al qura wa ahluha muslihun yàlla nee na dëkk boo xam ne ña fa ne ñëpp baax nañu lu baax la ñuy def nee na du ma ko alak bu ma ko alagee rek am na lu xew waaw bu ñetteel ba nag mooy barakaatil kasbi war rizq boo xam réfléchir def say analyse def say étude ba génne ca xam-xam planifier xam-xam ba wutal ko moyen yañ koy defee gestion ak yañ koy administrer nag léegi jëfe koo ci def ñu ne kon nag jëf day taxaw muy action jëfe taxaw muy pratique jëfante taxaw muy relation jëfandiku taxaw muy consommation ñeent yi yëpp war nañ cee mën a greffé jëf ji dundugee ko moom jëfe ji sa personnalité ko moom jëfante bi say bokk ko moom jëfandiku gi nag sa teranga yàlla nag nee na fa ida qudiyati salaa ba nga branché ci mën ba yëpp dox ba noppi léegi nag fantashiru fil ard moo tax yàlla neewu la nga dugg ci benn métier fantashiru fil ard suuf sàngook lew na leen lu ngeen ci mën a exploité rek nee na bu boobaa mu dugal ci sama loxo kon nag famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi bu ko defee nga xam ne kon nit du man boppam lu ma ta bàyyi xel la ma wax leen ko ngeen bàyyi xel ni nit du mën boppam day dégg boppam li lay xamal ni nit du man boppam mooy koo xam ni bu gaynde xaacoo nga daw bu nag tëbee wut ci la nga daw bu xar mu mag sax àndee ki béjjën wut ci la nga daw bu dënnu nee réll nga taf say nopp bu melax nee tàyyi nga daf sa bët kooku mënoo sa bopp ku mënul sa bopp nag da ngay fekk ki man boppam nga dem wéeru ca moom te jéem a dégg sa bopp nag moo tax nag boo gisee laa hawla wala quwwata illa billah yàlla manuma dara kat waaye dégg naa sama bopp ba xam ni yaa ma manal maa ngi ci yow manaaleel ma jeex na loolu laa hawla wala quwwata illa billah boo ca duggi nag yàlla jox la ñaari condition pour mu manaaleel la jox na la ñaari condition jox na la mbañ ngàcca jox na la mbañ rus mbañ ngàcca ak mbañ rus fata bàyyi xel mbañ ngàcca ci jaamu yàlla yi la la ko jox xam ngeen mbañ ngàcca mooy lan mooy mag ñi bu ñu masaan def seen kër ba noppi comme ñoom daanuñu am buntu kër buy tëju dañuy def beneen sàkket ca biir kër ga tuuti boo paasee bunt bi nga xam ne mën ngaa jaar ca bunt ba te doo xam li ci biir loolooy mbañ ngàcca yàlla nag mbañ ngàcca ci jullit nee na mooy jaamu yi julli mbañ ngàcca la waaye yàlla nee na boo ko defee ba noppi tooñ mbañ ngàcca ma de ñu gis lu ñaaw li ci sa kër yëpp julli ku ko def ba noppi jóge fa lu la neex nga def ko nit ñi yàlla nee na julli gaa la doon protéger moo nekkoon sa mbañ ngàcc boo xasee bay tooñ nag mu daal di fay jógi
li ñaaw li ci yëpp nit ñi janloog moom. koor mbañ gàcce la ci nit waaye boo ca jógee ba noppi doyadi mu dañ ñëpp janloog li ñaaw li ci yow. azaka mbañ gàcce la ci jullit waaye boo ko defee ba noppi di tawat ak di ruspet mbañ gàcce ba dem ñëpp janloog li ñaaw ci yow. aj màkka mbañ gàcce la ci jullit waaye ku fa dem fekki say nawle ba noppi xam ni yàgg ñii gënoo ca kenn nga wëlbati ko ñibbi ci say bokk di leen xeeb mbañ gàcce ba dem ñëpp janloog sa baadoo la. yàlla nag nee na kon mbañ gàcce yi fokk ñu bàyyi ko xel pour que mu mën a jëfanteeg nit te mooy jaamu boo ko bëggee def élément booy naxee nit ñi rek yàlla la. kon boo paree ci mbañ gàcce bi nag mbañ rus bi ñëw. mbañ rus bi ñaar rek la sa xalaat ak sa def-def. yàlla nee na sa xalaat na la wan li sa morom moom ci yow nga jox ko ko te doo ko xañ. sa jëf na la wan li nga mën a ca àdduna bi nga daan ko te doo ko tooñ. nee na ñaar yii nee na mooy mbañ rus bi nee na bu fa nekkatul rek nee na ñëpp tane la. ku joxatul nit ñi la ñu yellool ñëpp bala te ku ñëpp ba dootoo tekki. ku fi àdduna bi ne ñëpp di daan seen doole di terlu yow nga toog fas yéene dañuy daan indil la dootoo am personnalité. moo tax yàlla nag nee na boobay mbañ rus bi waaw rus na